damay rendu hommage ndax am na ñi nga xamante ni moom lañ doon ndekkee di ko añee di ko riire am na ñi nga xamante ne seen démb suñ ko fàttali ko sumbi bokk na ci moo tax ma togg ko dikkal cuusaan ma ne sumbi bi bis bu paaxe
dina neex dina yëngoo dina fat taraj mais tamit di ngeen ko lekk di tàkkam ci ku naan nga an merci Dumis merci merci toj nga fi jox ma benn plat def ci meew plat oui ma am na ko maa lay mbaar yi meew lu neex nee naa la soo mu filing laa toog jox ma benn plat rek jox ma meew da ngay mujjee jël léegi ma yàq maa tegal sa plat nga lekk ko ana ko man damaa yaatu ñu tere ba diwlin da yaa def sombi yow laa am na jox ma meew maa lay defal sombi sembare sombu filing bu amul fenn paaj xoolal daa am ñu ma yónni pour ñu jëndal ma lii ñu jëndal ma fromage ak saucisson ci fromage gruyère ak saucisson fromage boobu noonu ci bitig yi tamit jar 100 francs paquet laa ko ci woon ñaari paquet léegi tamit dama ciy def raisin meew bi matul dama kaa yónnee pour ñu mottali ko ma ciy def ko rappe dangay laaj sombi filing toj sa mbaari bu amul fenn laay yow wuy ma waaw boo paree yónnee ma taas su may pare yow koy rendre hommage boo paree yow laa ko